ana li bëgg président seen loxo ci kaw may seet ana jeunesse bi DJ ayal somi ci kaw bok lañu jëm ay fu mëna camera bi c'est vrai loxoy xam nga dama lay wax ni la liggéey bi impact bi muy am moo waral lëkkaloo bi am entre les ministères sectoriels xam nga sànq Mass bi muy wax dégg li mu wax ci ministère yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi xam nga boo gisee tey Abdou Karim toogee nii Ablaye toogee nële xam nga environnement ak lépp.